asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam tey ne sëñ bi dañ bëggoon nga ñëwal ñu ci wàllum ubbeeku wërsëg laataa boobu nag ñu baaxee leen numéro yi nga xamante ni di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bisimilah sëñ bi. waaw bu fekkee wàllum wërsëg. wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bu fekkee nit ki nga xam ne tey day sàkk wàllum wërsëg. mag ñi nag bari na loo xam ne dañ ko ci daan jëfandikoo lu mel ni Faatiha. ñu jaxaseeg naa atay naakal kawsar. mag ñi daan nañ ko jëfandikoo. dëgg la aaya Faatiha yi boo ko xoolee dafay jox 7 aaya. dégg nga aaya bu nekk ñu dugal ci Faatiha ñu dugal ci naa atay naakal kawsar 11 fois. loolee la ñuy jël suñu noppee ñu jël ko di ko sangoo. daf lay jox kënz. boo paree da lay jox kënz mooy 77 la lay jox. 77. ñu jël loolu. xooj ko di ko sangoo sapata ayaamin mooy juróom-ñaari fan. bu demee ba juróom-ñaari fan yi mat. ñu génnee soow. juróom-ñaari mbuusu soow. bu fekkee nit ki mën na ko day jënd 77 mbuusu soow. mu saraxe ko bu koy sangoo nag dimanche lay commencé. jeexal dimanche. bu fekkee nag suñu borom dogal na mu man ko man. daf koy fexe bu noppee sangat gi rek mu def ko mu génnee soow mi. mu génnee 70 mbuusu soow bu fekkee koo xam ne wërsëg bi dafa bëgg mu këpp rek. chaque jour day génnee 77 mbuusu soow yi. loolee dana am fatxul mu biin ubbeeku gu bépp ngoo xam ne moom dana dem ba yéem ko. mag ñi daan nañ ko jëfandikoo ci wàllum ubbeeku bu baax a baax. suratul fatxi. aaya ju njëkk jële nga commencé inaa fatax naa la ko fatxan mubiin nga yem foofu. nga baamu loolu yaa ngi koy baamu ñaata yoon yaa ngi koy baamu 484. nga door di àggali suratul fatxi bi. boo paree nga wut timin ak waswasoor. nga wut xorom ak suukar. nga boolee ko ci saafara si. di ko sangoo. xorom ak suukar dana gaawal saafara. waaw nit ñi nañu xam loolu. nit ki koy sangoo dana am ubbeeku ba moom mujj gi dana ne lii nan la mën a nekkee. balaa juróom-ñaari fan yi mu koy sangoo mat dina gis ubbeeku lu ko yéem kooku sangatu lëndi la. moom lëndi nga koy tàmbali ba lëndi dikk moom nag saraxam guro la. guro gu weex ak guro gu xonq moom ngay jënd sa kéem kàttan. bala neexee nga jënd bu nekkee góor nga jënd 45 guro yu xonq 45 guro yu weex bu fekkee jigéen la mu jënd 15 guro yu xonq 15 guro yu weex mu saraxe ko ba su lundi bi mu commencé. incha allahu taala dana gis ajabal lu ko yéem loolu ci wàllu ubbeeku wërsëg. mag ñi daan nañ fexe àgg xool juróom-ñaari poftan yoo xam ni dañoo bokk fi ñu sax bu ñu jàkkaaroo lañ bokk fi ñu sax. poftan bu nekk ñu dem ci ut ci fukki xob ak benn ñu ñëw su ko defee dañuy dajale 77 xob lay doon. ñu jël loolu baxal ko ba mu bax. buñ ko baxalee ba mu bax ñu jël ko di ko sangoo. boo ko sangoo yaa ngi koy commencé mardi. jeexal ko bésu mardi. saraxam fooy ngay génne fooy balance. moom ngay génne fooy balance. mooy lii. mag ñi naan ko këyitu tabax. mooy fooy kase. moom ngay jënd ba mat 77 nga saraxe ko. mun nga ko saraxe bindkat rek dana ko enrancé lool. mbaa si daara wax ma nag nit ñëw indil ma ko naan may ki man du ma nangu sarax. waaw léeg-léeg nit ñi da ngay wax benn sarax ñu ñëw du ma ko man lu may doyee wut sarax. dégg nga waaw ndax sarax doo ko jox ku ko yelloo ngay xool ndax boo ko joxee ku ko yelloowul yàq nga sarax. dégg nga su ko defee nga jox ko koo xam ni dana ko yelloo nga jox ko 77 fooy incha allahu taala da nga gis ajaban ubbeeku loo xam ni dana la yéem loolu te ubbeeku ku bér lay doon koo xam ne day sax waaye du dox ba ilaa mamaati nag dégg loolu kon na ko ñëpp di jëfandikoo ci wàllum ubbeeku wërsëg te poftani amul loo ci bind noonu da nga koy jël nga def ko poftani tey boo jëlee ut juróom-ñaari xobu poftan benn bu nekk nga bind ci Faatiha Falax Naas nga jël loolu juróom-ñaari xob yi ba mat noonu nga ko ci bindee xob bu nekk nga bind ci Faatiha Falax Naas dangay wut xob yu xaw a yaatu su ko defee loolu nga jël nga baxal ko boo ko baxalee guddik àjjuma nga koy sango incha allahu taala kooku bokk na ci yi nga xam ne ubbeeku yu gaaw la immédiat la waaw bu fekkee nit ki nag dafa doon nit koo xam ne dafa ñàkk wërsëg ba nopp amul bayle kooku dinay faral di sangoo sungufu sump kot waaw
waxuma mu jël sump ga boolee ca sàngam boolee ca sàng xam nga gars yi composé dañ koo tàmm boole sëñ bi de mësoon naa dégg mu ne ubbeeku sàngam xaaral ma boole waale ko si sump ajiw ko jëlal sump képp nga koy xooj di ko sangoo incha allahu taala di nga gis la yéem lool ci wàllum ubbeeku ak nit ñi xaboo la nit ñi sopp la dégg nga waaw ba noppi nag jox la seenum xol yi dégg nga kon loolu nit ki mën na ko di jëfandikoo ci wàllum ubbeeku bu fekkee tey jigéen la mën na ko jëfandikoo góor mën na ko jëfandikoo chrétien mën na ko jëfandikoo jullit mën na ko jëfandikoo pofton bi ma waxit sept pof yu ton yi bokk fi ñu sax boobu même bu nekkee da ngaa ñëw fa fekk fa 10 pofton sax fa yow daggal ci set yi rek na ëpp set daal bu mu doon 6 pofton fu mu sax nga bëgg ndax boobaa doo gis nañ bokk fi ñu sax rek même bu nekkee 100 pofton a fa sax fexeel nga tànn ci set rek nga dagg seen xob loolu jullit mën na ko jëfandikoo chrétien mën na ko jëfandikoo ñëpp mën nañ ko jëfandikoo dégg nga ñi nekk Europe it laa ciy sóor kon ñi nekk Europe dama leen di jox ñoom it ay sangat yoo xam ne tey danañ ko man fa nu nekk ndax da ngay gis ku fa nekk demam gi turuk Europe képp lay yor waaye du fa am ubbeeku gu mu kii te ba noppi ñenn ñi du ñu jàng du ñu xam lu ñuy liggéey tey bu ma ne woon ku fa nekk na nga jàng alam nasara 314 waaw mag dane man 313 baax na waaye 314 dafa gën a ber dégg nga kon 313 da leen ko def 314 kon tey bu ma ko waxoon ne kon nit na nga jàng alam nasara ak looy naan alam nasara am na koo xam ne mokkalu dégg nga kon am na nit ñoo xam ne mokkaluñ ko am na nag faatiya bu mag ñi daan jëfandikoo ñun nag léegi ndeysaan jamono ne xëy na nit ñi bàyyi ko dimanche ngay commencé liggéey 70 di wàcc di ko jeexal lundi nga liggéey 60 mardi nga liggéey 50 jeudi nga liggéey 40 vendredi nga liggéey 30 lundi da ngay liggéey dimanche waaw vendredi nga liggéey 30 samedi nga liggéey 20 déedéet daa am na biir buntu boobu bàyyi lundi da ngay liggéey dimanche ngay commencé liggéey 70 mardi nga liggéey 60 mercredi nga liggéey 50 lundi bay ci topp waaw dimanche 70 waaw li mercredi bés bu nekk daal da ngay wàññi 10 dégg nga léegi su ko defee noonu nga koy jàppee samedi moom day tombé 10 net ngay liggéey kookee képp ku koy jëfandikoo bu la neexee nga def comme naafile waaye naafile ñaari rakka benn rakka amul kon da ngay toog boo def jëndee say ñaari la def ko bu la neexee nag doo julli da ngay ñëw rek bàyyi ba tàkkusaan nga def ko te wérdakat yi laay dimbali mag ñi dañoo fonkoon ulmul nujum muy wàllum biddéew kuy wér da bëgg mu gaaw bët lii dama ko may mbooleem sëriñ buy ñaan ak mbooleem it koo xam ne daf may suivre te mbirum xam-xam ñor ko dégg nga wala nit koo xam ni dafa bëgg ay mbiram dox te du sonn dee leen faral di wér bu ñu jullee fajar ba koroog muy leer dégg nga ngeen fexe 1 heure de temps yooyu bu ñu jullee fajar ba pare 1 heure de temps yooyu loo leen def seeni awraat def leen ko wér di leen wërsëg wér di leen kaaraange wér di leen ubbeeku su nekkee wér du wërsëg mën nga jël inaa fatax naa la ko fat xanu mu bil wala nga jël wa jaxaltu la wa maala moom duura wala nga jël min fidatin xadru xaa taqdiran wala nga min fidatin xadru xaa taqdiran foofu nañ fa taxaw tuuti waaw ndax dafa jara laal waaw kooku tey képp ku koy liggéey 175 waxtu boobu wala nga ci mos basmala 300 kooku kay def gis maa ngi ko déggee woon ndeysaan kilifa gu baax si Abdourahmane Mbacke yal na ko yàlla yërëm te yokku leeram moom laa ko déggee woon ndeysaan ay jamono ma liggéeyoon ko waaye damaa dem ba ne wóor lii moom li muy mayee nii jàmm la da ngay xëy dañ lay jox xaalis ba mujj xaalis da lay soof dégg nga waaw mooy nga boo wér la boo jullee ba noppi nga bàyyi ba 30 minutes comme buñ jullee nga bàyyi 30 mbaa 15 minutes dégg comme tey buñ xam nga 45 daanaka la ñuy julli 5h45 bu ñu jullee nga daal di bàyyi ba 6h15 waaw nga door a commencé dégg nga def astafurlah téeméer def bisimilahi rahmaani rahim bisimilahi rahmaani rahim bisimilahi rahmaani rahim 300 def allahumma salli ala sayyidina muhammad wala sallallahu ala muhammad wala allahumma salli ala sayyidina muhammad sabi xalqan nuuru wala wala allahumma salli ala sayyidina muhammad la fi darajati wa dur wala allahumma salli ala sayyidina muhammad saabi xalqan nuuru salaatu bu la soob nga jàng dégg bu nekkee salaatu faatiha sax nga mën def ko 100 rek ngay def salaatu ala nabi dégg boo paree nga ñaan sa soxla incha allah jour boobu xaalis dana la soof dégg nga kon ñuy wér di ne ñuy wér du waxtu bi nga xam ne julli nañ fajar ba noppi
beneen waxtu bi nga xam ne moom bokk na ci wax yi gën a mën a bëttal kurus mooy bu ñu jullee timis ba noppi. waaw foofu boo fay ñaanal ku faatu sax boo fay ñaanal ku faatu bal la du mooy dégg nga yàlla na yàlla barkeel. amiin amiin jërëjëf mucc ak mos. amiin jërëjëf sëñ jërëjëf. waaw kon ñoo ko déggandoo woon tey mbokk internet yi loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllum ubbeeku wërsëg di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon.